fédération des présidents groupe WhatsApp ci xibaar yi tey alxames benn fan ci mois de juin 2023 benn waxtu moo jot ci digg bëccëg Ibrahima Seck forum civil moom daal dina yëkkatee kàddu xaatim bind ne Sénégal faw ñu dakkal xeetu mascarade bi ñuy def maanaam xeet yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy def di ko jëmale ci lenn ci askan bi c'est-à-dire li mu bëgg wax mooy nee na àtteb Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye bi lii ñu teg ci seen kaw ñu dakkal ko maanaam nan ko teggi ndax nag viol lan doon poursuivre te kenn gisul viol loolu la Ibrahima Seck wax loolu nag day dikk rek ci comme li ñu wax ci suba ndax ñëpp xam nañ ne li mu doon wax ci boobu ba tey ñun li ñu jàpp parce que nag ñu bëri li mu doon xaar mooy juge bi pare ci li mu doon def kon fi mu toll nii moom ku nekk mën nga ci wax ndax lii lan doon xaar ci fin bi li ñuy mujj a wax diw da ngaa violé boobu ba tey loolu lañ toog bu ñu demee ba gis na violé woo ko dëgg-dëgg. leneen li ñu ci toppaat te lépp di ñeel dossier bi nag moom loolu moom moo xaw a jaaxal mboolem ñi nga xam ne ñooy xeeltu ñooy saytu ci mbir mi donc xëy na li mu leen waxoon rek commentaire du ci bëri parce que lu ñëpp xam lu ci waay wax mu doy moo tax dañuy bàyyi commentaire yi di ñëw ak Cheikh Diagne Naar ci mboolem plateau yi nga xam ne day am ci site internet yi mbaa muy am ci télé ak rajo yi da ngeen ko am ci biir FPC ci télé ak rajo yi da ngeen ko am ci biir FPCW one by one fii ba guddi. bu ko defee nag bon xëy na ñu xool li des ci terrain bi waaye nii moom jàppante yi ci biir Sénégal ma ngay wéy di tar ba wax nañ ne Ziguinchor sax laala yu métti ndax démb gars yi noo joxante woon rendez-vous ne suba dañuy toog ci telle place boo xam ne fa la ñuy dégloondoo verdict bi rek bu mu wàccee ba léegi ñu bëri dañ ci d'accord parce que li ñu gis mooy seen leader normalement toppiwuñ ko viol dañ ko war na seetal wecc ci lépp mu jeex takk comme ni ñu ko doon xaaree ba tax daal jàppante yi moom ba nii ñu wax ak yéen mi ngi wéy di am.